asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin al ghuril mayamin wa radiyallahu an cheikhina Tijaani Sarif xaddasallahu sirrahu wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqati. Mbokki téléspectateur Al Moujtaba TV, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñu ngi lay nuyu di la ziare di la jaajëfal, waaye di jaajëfal itam fa tabarakallahu Imam Mohamed Ndiaye docteur Tidiane mu mel ni fa tabarakallahu ñu ngi ak yéen ci Al Moujtaba TV ci préparation de déjà bi incha allahu taala. macha allah Oustaz Abou Mouhamed Bachir ku wax le 2 janvier tudd ko, waaye ñu gis ne Abou Mouhamed Bachir dafa tànn janvier ni da ciy sargal am Seex Hadj Malick, bis yi bari lool, weer yi bari lool. Ma laaj Abou Mouhamed ni ko lan moo tax nga ni da ngay sargal Seex Hadj Malick, mu ni koo amul lu dul moom, lu ma mel moom la, lu ma am moom la. mu ne kooku amul lu ndokkeel ko waaye sargal ko, waaye bor bu nit mënta fay lu waaye rafet la dawal ca. al oustaz al imam Mohamed Ndiaye docteur Tidiane Seex Hadj Malick moom Abou Mouhamed Bachir ni moom la bëgg a sargal, moom la bëgg nga dikkal ñu ci mooy kan. tabarakallahu yaa imam, laaj nga laaj bu am solo, waaye laaj nga laaj bu neex a tontu, waaye laaj nga laaj bu jafee tontu, ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom ban ko laajee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ni ko kan mooy maam Maodo, dafa ne majhuulul umma, mooy ki nga xam ne moom la xeet bi yëpp réere. maam Cheikh Seydi Hadji Malick amul ku ko xam, amul ku xam xam-xamam, amul ku xam tolluwaayam ci yàlla fa tabarakallahu. waaye daal ci gàttal maam Cheikh Seydi Hadji Malick mooy sëriñ bi nga xam ne dafa jël dundam bi yëpp jeexal ko ci topp yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maam Cheikh Seydi Hadji Malick mooy ki nga xam ni dafa xam ni yàlla yàlla la, yonent bi la, xam ni cheikh la, ku ci nekk mu jox la cër bi nga moom. maam Seydi Hadji Malick musta jaawar la yàlla ak yonent bi. maam Cheikh Seydi Hadji Malick musta jaawar la cheikh ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kooku mooy maam Maodo, nekk nag koo xam ne li mu liggéey ci biir Sénégal ak biti Sénégal ñëpp teg nañ ci seen bët. sëriñ la bu jara sargal, moo tax Abou Mouhamed Bachir Sy Mbaye Tidiane yi bisam bi bis la boo xam ne man Sénégal ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a gis bis bu mel nii. ndax ku woote bis boo xam ne Sénégal bi yëpp nga woo ba ci waa bitim réew ñu ne la kan ngay sargal nga ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ndax sargal maam Maodo mooy sargal yonent bi alayhi salaam. tey Sénégal bu ñu xamee yonent bi ba sopp ko jaxasoog xol yi ak ruux yi, ginnaaw yàlla Cheikh Seydi Hadji Malick liggéey bu gudd la ci liggéey fa tabarakallah. kon nag Abou Mouhamed sa bis bi ñu ngi ciy bég, waaye ñu ngi ciy kontaan bu baax. bis bi nag dama ci am mbégte mu rëy tabarakallah. ñu ciy rendre hommage góor yàlla bu baax, góor yàlla bu tedd, góor yàlla bu yiw, ku ñuy wax Serigne Souleymane Seck te Thiénaba. kooku nag nekkoon ku sori lool ci man, maa ngi ciy profité di nuyu taawam Serigne Mouhamed Seck. bu ñu ko nuyoo nuyu nañ waa Thiénaba yëpp. kon bis la boo xam ni Thiénaba, Laayeen, tabarakallahu, Touba ñëpp rek seen bis la, ndax bisu maam Cheikh Seydi Hadji Malick la. te maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na man Maodo nekkuma fi, ñu ne ko ku fi ne mu ni Seydina Muhammad. kon ku bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek xaw nga teew ci bisu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. imaam dikkal na la ci maam Cheikh Hadji Malick mu ne koo xam ne majhuulul umma la, di l'inconnu de la nation. loolu moo waral Abou Mouhamed Bachir daaw bi ñu def le 2 janvier ma laaj ko ma ni ko thème bi ñu war a waxtaane waat ci seen ban thème lay doon, mu ne Cheikh Hadji Malick la ñuy waxtaane chaque année, ndax koo xam ni mënoo koo jeexal, mënee su koo xam chaque jour rek na ni nab-nabe ci moom. ci noonu lay duggee ci Abou Mouhamed Bachir. Abou Mouhamed, ñu gis ni da nga tànn le 2 janvier ñu wax foo xam ne la fay daje ci mbooloo kenn xamul nu toll, tudd 8 village di la wuyu si, Sénégal di la wuyu si, bitim réew di la wuyu si, nga ni damay sargal Seex Hadji Malick. lan moo tax nga tànn sargal Seex Hadji Malick ci bis yi? jërëjëf ñu bokk santaat yàlla julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa laaj nga laaj bu am solo, lan moo tax nga tànn le 2 janvier bi di sargal maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. xam naa ni wax nga ko sax ci sa biir wax, Serigne Abdoul Aziz Al Amine daf daan wax ni nit ki bu amee bor boo xam ne mënu koo fay, lu mu baax la rek da cay tàbbal. fa tabarakallahu barki dem rek maa ngi dégg Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Mansour borom daara ji muy wax lu na mel, muy wax ba yàgg mu ni nit bu jaame mooy fa tabarakallahu bu fekkee da nga am loo xam ni
ki tax nga am ko fa tabarakallah bu dul woon ak moom doo ko am kon kooku yaakaar naa ni war nga koo sant ba àdduna bi yëpp seede ni kii kat sant na kilifaam. wax naa ko daaw jéeg tabarakallahu wax naa ko sànq Imam Mouhamed Ndiaye docteur Atidjani ma ne ko bu doonte ni nit dina làmb ci man dara ba di ko daj Cheikh Sidil Hadji Malick Sy moo tax. bu dee nit dina xool ci man dara ba di ko gis Cheikh Sidil Hadji Malick Sy la li tax ma tànn le 2 janvier nag tabarakallahu pour di ko ci sargal kenn ku ne xam na ni Cheikh Sidil Hadji Malick kenn ku nekk nag booy wax daanaka ni sa bopp rek nga mën a jël exemple ndax yaa gën a xam sa bopp sa morom moo tax Maodo defal na ma loo xam ni naam wax naa ko démb ma ni man amuma dara de waaye am naa Cheikh Sidil Hadji Malick Sy li tax ma xam ni am naa Cheikh Sidil Hadji Malick jóge naa fii Sénégal dem Maroc di ziyaari Seydina Cheikh waaye bi ma duggee ci rawdu Seydina Cheikh naar yi nga xam ne ñoom laa fekk ci rawdu bi sax dañ doon jug di ma nuyu di ma sant bi si kon yaakaar naa ni kooku la mu waxoon ni sama taalibe ak sama njaboot bu leen kenn xàmmee loola moo tax ma gën a xam maanaa wax boobu kon tabarakallahu kooku daal Cheikh li tax ma di ko sargal man maa ko xam tabarakallahu man maa yëg la tax ma di ko sargal kon dañuy ñaan yàlla rek yokku cofeel bi ci moom yokku tabarakallahu kóllëre gi ci moom barke insha Allah Muhammad loolu daal moo tax ma tànn di sargal maam Cheikh Sidil Hadji Malick Sy pour sant ko ci li nga xam ni defal na ma ko fa tabarakallahu ñaan rek yàlla fayal ma ko ci barke yonent bi waaye ci barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif qaddasallahu sirra añu ci li nga xam ne moo tax mu tànn le 2 janvier ni da ciy sargal Cheikh Hadji Malick comme mu mel day dikkaat ci benn question bi te mu mel ni mbooloo bis bu toll noonu nga xamante ni bii képp ku mos a ñëw ci bis bi xam nga ni mbooloo mi toll ren nga konniwaat date bi jàppaat le 2 janvier nga xamante ne date boo xamante ni dafa fixé wu chaque année ci ñuy def programme boobu programme bi ren naka la war a demee. waaw Imam Cheikh jërëjëf programme bi ni muy demee yaakaar naa ni lenn rek la ci le 2 janvier boobu ak lépp bu ñu xëyee dinañu jàng ay kaamil yi limu daanaka ni boroom xam-xam wala kilifa yi nekk ci tund yeeg yëpp département Tivaouane arrondissement bi amatu fu nit di toll yàlla dogal ma xamante ak ñoom ci wàllu daara te du ñu jël en charge ni dinañu def nangami kaamil loolu mosuy su ko sax wax te bis ba ku ci mel ni góor gi Cheikh Sarr ku ci mel ni Serigne Cheikh Mbodj ku ci mel ni Serigne Djeli Mbacké ku ci mel ni Hadji Bassir Sy tabarakallahu bu suñu baay xalifa si Baye Mbacké si kenn ku ci nekk li ngay warlool ci ay kaamil di ko jàng kenn xamul na mu dey rien que rek pour préparer bis bi nag yaakaar naa ni ren incha allahu at yi dina limu waaye ku fa teew ci ay doomi aadama xam ni ki tax ñu woote ko ki tax ñu di ko def moom la nit ñi di wuy si waaye du caaginte ki nga xam ni moom moo waral bés bi ndax Cheikh Sidil Hadji Malick yaakaar naa ni képp ku ko wooteel loo xam ni pour sant ko la pour gërëm ko képp kuy wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah boo déggee dégg nga message bi rek war nga dem wujji ko xam ni jaar naa ak yow foo xam ni suñu ko wooteelee tax na nga wujji ko loolu moo sabab 35 villages yëpp tabarakallah ngay gis. bu ñu demee ba ca ngoon nga kan mooy taxaw wax. bu ñu demee ba ca ngoon nga Cheikh Ahmed Tidiane Habib Fall la jëkk Habib Fall fa tabarakallahu am na ñoo xam ni dinañu ñëw ci tàggal ñu yeneen bi ci mbindum maam Cheikh Sidil Hadji Malick Sy Pape Malick Sy bu suñu maam Mbay Donde ñu gën ko xam ci caat Pape Malick Mbay Donde incha allahu deuxième partie bi moom mooy ki nga xam ni mooy taxaw tàggal ñu yeneen bi ci mbindum maam Cheikh Sidil Hadji Malick waaye première partie bi jaañ kend di caat kend incha allahu première partie bi moom moo ko war a def tàggal ñu yeneen bi ci mbindum maam Cheikh Sidil Hadji Malick bu ñu demee nag tabarakallah bu di cappaandaw la Habib Fall mi nga xam ni yaakaar naa ni kenn du ko laajteeti ci xadara maam Cheikh Sidil Hadji Malick at mu jot muy ñëw ak ñun ci Cheikh Sidil Hadji Malick comme ni ko imaam waxee rek donte du ko nit di xam mënul su la wax ci moom mukk nag ba daj ko li doomam ju baax ji waxoon ko tabarakallahu Cheikh Al Khalifa Ababacar Sy boroom bonekaare bu jekk boobu boroom sàkkar yàlla boobu nga xam ni fa tabarakallahu donn na bàyyam ci zahira ci baatin la mu ko waxoon ni ko wa bahru ilmika yakfi nasa saahiluhu siyaami fi haribun baidun samara loolu moo tax Maodo mënul su la wax ci moom mukk ba ndar képp
waaye nag fa tabarakallahu kon li ma wax sànq rek bërëb boo xam ni daal am nga ko te mënoo ko fay loo baax le tàbbal ca mu mel ni at mu jot noonu lay ñëwee ak ñun ci waxtaan ñu kan muy maam Cheikh Sidi Hadj Malick kem kàttanam